السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي طالبي بوكي جوليدي سيرن باغي ديل نوي باخا باخ دي فاب اي تيانتام اكي غرمم جيمي كو سي مبولم نون طالبي ييب ميغي جيتال نك سي نيو بي سيرن شيخ استوفاي مي توك عندك سيرن تيرنلو ني فك في سيرن خاريم غي ديكو ياغ سي كيرغي كون سيرن بي ميغي واخني برب بي مو توك ووتو في شيخ محمد الفاضل سول مبوم ديلو سي تنك بوبو سيرن توبا مو ياري مبوب يال نكو ياغ سول te yag fi te werte am jam mune mom amul lumay seigne fallu ndax buñ koy tudd ci borom touba seigne fallu ko jox ciir bi kon mi ngi sante seigne fallu bu baax bim toge fi nak lim da wax rek mom munu ko wessu ndax seigne fallu waxal na lepp jeffal na lepp ba ku ne xam na ni juma ji ñu jakar lool te fi seigne fallu rek té kenn mëna tuddif lu ko kawé ak lu kawé limu ci def lam waxan rek nak kon mo fi né seigne fall dafa waxon ni sos jeexna sof rek ka fi né mom de kon néna day sof rek seigne fallu té fas yéné lum doon yéné mu yagalel ko limu yénal bopam mu yagalel ko doomi borom tuba yi topan ci momit la doon seen yéné mu fas ko yegg yéné yagalé ngir liggéeyal ko seigne fallu ci digam ak borom touba kon serigne bi waxna ni serigne fall def da wax bu waxtu wi joté muni liggéey da jotna na ñepp dem ci tool yi liggéey kon serigne bi néna na ñepp dem ci tool yi liggéey waajal liggéey bi bëkk dem waxnako fi waagé dé néna leen na leen séré ni nawet bi dana tél té dana barkel té ké mom serigne bi ni baq bi ma gis ak gantax gi ma gis ak natangi ji ma gis lu nekk sama ginnaw lu nekk sama kanam la kon na ñepp dem ci tool yi kon loolu dama ko ci wax rek waye serign bi nan maasé ci diglu ko mu wax ak mbolo mi li nga xamni mom la wara wax ak ñom te diko wax ak ñom te lu ñu yërem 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 suñ bop nan japp ni jëm ji yërmandi ji ñu am ci ñun mo upp kon nan xam loolu bismillah muné assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne bi ne mi ngi nuyu nuyu diko jaarale ci serigne tiernalo mi ak serigne khadim gey mi ñom ñi nga xamni ñoo fi teewal liggey kat yi ndax neena liggey kat ñom len rek la bay dong lañu xam ay tol dong lañu xam ñi dem ci tax yi nak ñi dem ci tax yi nak cione bañ fa amé deug deug buñu nekkan fi di liggéey ci liggéey duñu ko am néna mom dal wërté fam ci li moy ki nga xamné mom rek la am amul kenn sikul kenn itam nak kenn ku nekk nak way ki mu amal ko gëna moko ko gënal né mi ngi ñaan ci daraaje ko ké mu am bekor jeex fi ci senegal ak fep awit jeex fep ci bepp rew bu mu don ndax kuy ñaan da ngay ñaan lu yaatu ndax cheikh amadou khadim bi nga xamne mi ngi dem ci geejgi ci mbacke bari gi bañu takke faso ba nopi mu yek ci kaw faso mom serigne bi da wo cheikh mustapha wo cheikh mudr fadal mam tierno rek fa tew kerek bako especie yobou ndar wo cheikh mustapha wo cheikh mudr fadal ken ku ne ci ñom ñaan mu fab loxom tek ci sa bop ni len denk na len yalla ak yonent bi damay liggey rek te ñew especie nak di wax nan
ñak ngeen serigne bi dutu len ko gis serigne bi tontu ci wax ja ni len kessbu ni len lolen way ne wax du am daldi bolé ñom ñaar ñoñé ni len li espèce liñu wax dara du ci sax daldi tagok ñom ba faso jégué ñaari tank serigne bi taxawat delu wo cheikh mustapha wo wat cheikh modal fadal ni len fi ma taxaw sama borom dama ko fe wo mu wuyuma muni mo muhammad lo beug maniko lepp la beug serigne su yalla ni serigne touba may nana lepp mbekté moy mom mbekté momé serigne bi am kérok mu daali wax fofé cheikh mustapha ak cheikh modal fadal ni len bis bi budi kété mbekté mi ma ci am té sama borom jox mako ngeen am mbekté mu ni tollu di ci bendel nit ñi di ci jang alquran di ci jang khasaayit di julli ci yonte bi di ci bolé té lu ngeen ci bëgg rek ngeen fas ko ci mbekté mi ma am ba am lima am ngeen fasalé ko ca da ngeen ko am bu ëllëgé nak man mohamadou mbacké may fayal sama bop moy magal gu magi nu wessu kon nak lu baax ngok té liggéey dong mo fi am solo ndax liggéey li tax mo am solo at mi nu wessu minu jëm mokay dakk bu sobe yalla waye nak yaakar na nawet bi nu wess dina nu bari ci bekkor bu rew mi te bu dewe ne mokay epp fouf ne mom tek nako ci beutam ci lu wer ci wer wenu wessu neena ci lima waxan sangatem waxun ko bak bobu ganchox gogou mi ngi ci kanam newul ci gannaaw lepp te lepp seigne fall rek jere ngeen jëf wassalamu alaykum warahmatullahi waaw ngeen delu te nak ko kon nu fasiyene dem ci tool yi liggey na kenn ku ne dem ci tool yi liggey ndax seigne waxtu musa jot seigne fall daf da wax ni bayi len soow bi ak wa soow bi te dem ci tool yi te ñew fi seigne touba kon nak wa ñi nek ci soow bi te amuñu fa liggey ba am fa ay jafé jafé nan ma sé dem ci tool yi liggey bi am ci li nu bëgg lepp sunu aajo di faju aduna ak alakhirah nu man ci sak adde dundal ci njabot gi te bayi soow bi ak wa soow bi seigne fall téré won nako bu yag jere ngeen jëf salaam.